mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. mbokk internet yi safoo di seetaan LTS dale nag jàmm ci xibaar kii di Juan Branco nag mi ngi yëkki ay kàddu di wax ni lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy teg ci kaw Ousmane Sonko rek waa France di seen bopp seen njiiti réew yi seen loxo génn ci ba ci seen média yi dañuy def ay publication yoo xamante ni dara amu ci def ay publication propagande yoo xamante ni du dëgg ndax Ousmane Sonko lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy teg rek lépp loo xamante ni état bu Sénégal teg na ko dara nekku ci loo xamante ni lu waa yaay doole la ñuy def ak loo xamante ni teguñu ko ci dëgg teguñu ko fenn ndaxte ki nga xamante ni moo di journal bi di Le Monde ak AFP ndax li ñuy def ni di publier di def ay propagande loolu tegeewul ci dëgg te li ñuy def noonu lépp dara amu ci te nag buñ jàppee ne lépp loolu ñuy def noonu mën na fexe ba yàq li nga xamante ni ñu ngi koy def ñu ngi nax seen bopp ndax lépp loo xamante ni rek ñoom def nañ ko jëm ci mbirum Ousmane Sonko teguñu ko ci yoon teguñu ko ci loo xamante ni lu leer la te nag ñoom dinañ xeex lépp luñ mën ba nga xamante ni président Ousmane Sonko dina gagné ci nii wala ci nële. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.